te dolli ko wér naka noonu ñu koy soxna may mi nga xam ne mooy sinub jigéen moom it na koy saa borom yàlla dolli wér dolli ko kartan ak njabootu Cheikh Issa Diène gépp ginnaaw loolu sëñ bi nee na mi ngi sant mboolem bokki taalibe bi fu waaye mën a jóge ñëw fii mi ngi lay sant sa jëf gis na ko ndax kenn ku nekk def nga la nga man yéene nga lu nga mënul sant googa mi ngi koy tàmbalee ci rakkam yi nga xamante ni ñoo bokk Cheikh Youssou muy góor muy jigéen kenn ku nekk wuy si nga bàyyi nga ko baat bi def nga ca la nga man yéene nga la nga mënul bu ca jógee mi ngi sant Serigne Soye bu jenn mii ndax dañoo bokk bis bi ndax waajuram ak sunu waajur maam ak sunu waajur ñoo bokk lépp waxati na ko waxati ko fi ba loolu amee taxul mu jàpp bokk ko defub sëriñ ab taalibeem la jàpp ci kër gi nam defoon maamam sëñ Youssou ba mu fi jógeet noonu la def ki fi nekkal sëñ Youssou xam naa bu doon jigéen noonu lay def te jëfam jooju yemalewu ko ci kër gi dong waaye na kër gi mu ñun moom xam nañ li mu def at mu ne mu def ci loo xamante ni wax dëgg yàlla day kawe jortu lool te deesu ko soññi mus cee dell ginnaaw kon yàlla na ko yàlla dëgëral moo ngi ñi ko bokkal sëñ Mbàkke yëpp ak ñi bokkal njenne gépp ci barkeb Cheikh Issa bu ca jógee mi ngi sant jànkate alxuraan yi nga xamante ni lépp ci bis bi suñ ko defulit def nañ ca lu bari fu waay nekk ba Italie ba fu ne woo nañ ñu fa wax ne jàng na ñaari kaamil jàng na ñetti kaamil jàng na ñeenti kaamil li mu xasida yi mënee su koo jàpp tey jii ñu yendoo ko ba ngoon jot kon ñoo ngi ñaan lépp yàlla na ko yàlla def aw yiw sotti ko Serigne Youssou ak soxna Oumy Dieng ak ñen fa nekkal ñëpp ak ñun ñi nga xam ne yàgg-yàgg nañ leen di fekki bu jógee cant googu mi ngi sant daayira yi dama fee tàyyee nekki lim ndax ku lim mën ngaa juum waaye daayira yëpp daal gis na leen muy aju ci kër gi ak yi nga xam ne dañoo dégg bés bi di def lu baax ñëw jàpp ci liggéey bi boole ko def seen alal nee na ñëpp mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm di santit bokkam yi nga xam ne ñoo bokk njenne fu mu ci mën a nekk ñii di ay magam ñii di ay baayam ñii di ay rakkam ñii di ay doomam ñii di ay jarwaatam loolu rek moo fi nekk ñoom ñëpp mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm te xam ne bis bii seen bis la cant gi nag moom la war ndax mbir mu nekk boo koy def day am koo xamante ni moo koy seere si moom la war cant gi moom la war kon mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal xolam sedd na guy yal na yàlla seral seen xol ci barkeb Cheikh Issa Diène moom daal lu ci manqué ci man la waaye moom kàddoom matali na sëkk ginnaaw bu loolu jàllee tamit noonu na mbirum jumaay ji nañ ko fàttali bokki taalibe yi ndax jot na ndigal moo nga jógee ko Sëriñ Tuubaa jaar ko Cheikh Issa Diène ñëw ci moom mu fas yéene lépp loo xamante ne am na ko dana ko ci def képp ku ko yaakaar loo am diggal na la nga def ko ci tobbiwulu sas nag ndax ki woote liggéey bi sasut waaye nag ku bëgg a jariñu yaay seet la jar sa diggante sëriñ bi nga góorgóorlu ca bu baax def ca pëstéef def ca jom ba mu bañ a yàgg ndax kuy laajkat te bëgg a liggéey boo sañee la ngay laaj di daal di yemb jamono nag neexul waaye la sëñ Blaat Mbàkke waxoon nee na sëñ Tuubaa xamul nawet ba nangu xol yu nangu la xam kon ginnaaw suñuy xol nangu na nañ ci góorgóorlu bu baax kenn ku ne daal boo jógee fii la nga am na nga ko jébal ka nga xamante ne moom nga yaakaar adduna ak àllaaxira mu boole ko jébal ko sëriñ bi ñu dopp ko noonu ba keram yi dem kër sëñ Tuubaa loolu noonu nañ ko fàttali mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp dafa guddi moo tax te bagage yi ngeen seen bu gisee nu yàkkamti borom heure ban diggante woon ak moom jàll na waaye nag jàng yi neex na lool sëñ Xaadim Kebe sëñ bi ne mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm ci turu sëriñ Saliou Diène mi nga xam ne ginnaaw yàlla ci moom nga jaare ba ñëw fii mi ngi lay ñaanal saa borom defal la barkeb xasida yaa képp koo ko bokkal ak képp koo xam ne mos ngaa yëkkati mu neex ci xolam ak képp koo xamante ne bëgg na lu baax yàlla na yàlla defal leen barkeb xasida wéral seeni cër guddal seenu fan fa ngeen ci bëgg ak yéenu xam yàlla na fi yàlla àggale sëñ baa ngi ñaanal ñëpp mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp mi ngi ñaan lii nu ko teewee bu déwénee yàlla na koy teewaat kenn ko loo fi indi yàlla na sa asakay déwén waaw barkeb Cheikh Issa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokk yu leen yi fi daje ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di siyaare ñoo ngi leen di ñaan ñu ngi sàkku ci yéen ñaan di leen jottale loo xam ne sëriñ Dame dimbali na ma ci lool
ndax lim na mbokk yi wax cant gi fi mu war a jaar fépp la ci des rek mooy nun bokki taalibe yi ci turu Serigne Cheikh Diène jaar ci Serigne Daam rakam ji ak njabootu Serigne Youssou Diène yëpp ñoo ngi leen di siyaare di leen sant di leen gërëm ci seen teewaayu màgg yi ndax bis bii de bis la boo xam ne ku ci teewlu te yàlla tax ak yonante bi ak Cheikh Issa sa aajo mën na cee fajoo ndax borom bis bi leen xam ci moom ñi mu wuñ ko sax wax ci rajo ndax ànd gu yàgg ndax magam jooji muy def ci boole ci communiqué bi ba ma feree lañ ma indi ci moom ma nekk ak moom mat na maa jànge lu yàgg te nungu maa bàyyi ma jàngi katewu ci man rek jant bu saa bàyyi jaaree bax daat bëgg maa jël mu katewu ci mun ko bàjjee ummi kon maa ngi dem ba beneen yoon ba nañ ma fa jëlee duma ko fàtte mukk daanaka dañ maa këf ci moom loxoom jël ma yóbbu ma daara ma jànge bi ma jàngee ba ñibbi seet saa bàyyi fekk na ko wàcc liggéey ma ànd ak Serigne Youssou ngir jëmmi Sëñ Touba ak Cheikh Issa dund ak moom lu nekk ci àdduna ma xam ko lool li ci jiitu mooy néewul Cheikh Issa Diène mooy saa bàyyi soxna aw mbay Cheikh mooy sama yaay dafa futti ko liggéey jaamu yàlla ragal yàlla ak topp yàlla muy koo xam ni képp koo xam ne ànd nga ak moom diir bu yàgg ngay ab donga ngay doom ngay xarit dina la wóor ni jaamukatu yàlla bu wéetale borom bi ngi nii loolu laa xam ci moom ci lu wér muy koo xam ne cër bu rëy yore ci yoonu Sëñ Touba ànd na ma ak moom dem fu ne ci àdduna ànd na ma ak moom toog ci kanamu Sëñ Saliou Mbacke ma dégg la mu wax ak la mu jëflanteeg moom ma ànd ak moom toog ci kanamu Cheikh Abdoul Khadir Mbacke radiyallahu anhu ma gis fonkeel gum ko fonk ak bëgg gum ko bëgg ak sopp ko Serigne Abdoul Khadir sopp lañ waxante lépp dara ump ma ci lépp sama kanam la ñu jógewaat fa ànd ci kanamu Serigne Saliou Mbacke radiyallahu anhu te booba mooy Serigne Touba ci kaw suuf kera lam ko mujjee jox mooy kilib gura maa ko nangu def ko ci sa poos la ca des ak kaala la Serigne Saliou ci boppam moo jóg laxasal ko ci boppam te loola ñi ko am bëriwul ñi ko am mën na la ko jox waaye jóg laxasal la ko ci sa bopp loola caaxaan mayewu ko xam nga lu koy maye jaamu yàlla wéetal yàlla topp Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci yow liggéey ci yoon yi ba am ci ay lijaasa ba mu noppee gis baayam alxuraanam jeex daa ñëw ci laq ko ci ginnaaw Sëñ Bara Diène def ko mag def ko waajur def ko xarit def ko lépp ànd ak moom lu dongo yi liggéey jox ko mu jox Sëriñ Bara ba Sëriñ Bara ànd ak moom sanc bi àll ngir def ko defoon mag te doyloo ko ni ko jëlal féetal fii ma féete fii Sëriñ Youssou nee na ma bañ doxee tuuti dongo yi mag yi ñëw mel ni ku xaw a kalaame ci Sëñ Bara ni ko ñun de li jaaxal mooy sa rakk jii di suuf siñ ko jox daa gën ci suuf yi mu ne ndokk loolu moo tax ma jox ko nee na damaa woo ma ñëw sa baay toog mu toog mun ma Sëñ Youssou suuf de buñ koy tàmbali liggéey loo gor yaa ko moom góor leen ba lu ngeen am lu ngeen sotti seen dong mën ko setal la ñuy setal yaakaar naa am na fa loo xam ne tey ci suuf doomi Sëñ Bara Diène yi fa nekk sax amuñu ko loola pas-pasam ak yéeneem ak jëfam ak toppam moo ko may sëñ daama ngi nii li muy wax xam na ci lu leer bu dugub ñoree mbool sax ñi mewu koo lekk bala koo lekk dana ci góob aw say dem daara si di jox ko Sëñ Bara mu ñaan mu door ko jëfandikoo weeru koor di Ramadan su ma saa teru balaa teru yéen ñëpp xam ngeen ko dana dajale seen jëf muy ay saakoy meew mu yenn ko yut Sëñ Bara meew moomu ci la sëñ bii meew ba weeru koor wi jeex ba ñaari weer toppaat sax du jeex loolee defalu ko Sëñ Bara Cheikh Issa la ko defal ndax moo tax muy topp ànd ak moom lu mu liggéey jox ko yaakaar ko ci biir yaakaar ko ci biti démb laay wax ne ñaan yi mu daan joxe sax duy boppam yi ko Sëñ Bara Diène joxoon lay joxe su ma ko masaa laaj dara damaa lii de sama ma ko joxoon ma copié ko jël nanguwul sax jëfandikoo leneen ndax wóolu ko ak doy doog ba Sëñ Bara Diène ci ak mu jëm fii ci liggéey armée la ñun ñëpp ñoo ngi teew donga takk jëre joxe seenub daayira daa ñëw yónnee ndaw ni ko wool ma Sëñ Youssou kere bu muy génnee fii ci kër gi mbase bi mu solal bu la farag la ak caaya juttu sol sax garab boobu ba mu demee ba àgg ci moom mu ne ko xam nga lu tax ma lay woo damaa bëgg nga seede ma ëllëg ci kanamu Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu ñëpp a ngi toog ña ko fekke woon ñu ngi nii toog daal di yëkkati xaalis bi ni ko lii Sëñ Youssou ni ko déedéet mun ko lii addiyee Cheikh Issa laa la jox damaa bëgg nga seede ma ëllëg ci kanamu Cheikh Issa
loola mel na ni gannaaw bi sëñ Baara demee mooy doomi sëñ Issa ji ci njëkk a topp jugóor kon loola mel na ni seede na ko muy nit koo xam ni loo ko naw bu jant sooy ba guddi jot nga gën koo naw lampam bi dafay mukk ngir sikurulaay yi ak jàng alxuraan ak jàng xasaayit fanaan ci néeg sax def nañ ko maa moom ak sëñ Cheikh mi fu ne fanaan nañ fa léeg-léeg bu ñu fanaanee ci néeg bi mu fanaan ci néeg bi waaye li ma xam ci moom loolu la ñëpp xam ci moom muy jaamu yàlla ak liggéey kon sëriñ Cheikh nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ñoom ñii nag lu ñu leen sant yaakaar naa man maa leen gën a war a sant ndax soxna Oumy Dieng nekk naa leen fi ma jaar ak moom Cheikh Issa ko juru sëñ Youssou Dieng wax naa leen fi ma jaar ak moom kera ba mu tëddee ci hôpital bii ci Thiès nga xëy fa la wàcce liggéey ma toog ba yàgg man ko sëriñ bi damaa bëgg a dem Touba ndax sooy mbaay sama taalib bi bu dëkk Mbos bëtam dafa gaañu ñu war koo defar mun ma baax na ma fanaan ba ci suba si yàlla àtte wax yombatu ko bi ma ñëwee ba gis laat fay bu yóbbu sooy ba toj ci gasoo yi soxna keneen ni ma aboo sëñ bi de moo lay woo man ko sëñ bi daa tàmbali wax mun ma xaaral ma jox la ko mu jox ma ko mun ma sëñ sooy dama lay sant di la gërëm di la ñaanal fii de bu ma fi nekkee ñëw fii sa jëmm ci la bokk waaye maa ngi ñaan ci sëñ Tuubaa ak Cheikh Issa kenn bañat la dimbali ngay dimbale te kenn bañat la dimbali loolu dëgg la soxla lu ma kenn dara lu ma bëgg rek mën naa ko am loolee nag nun ñi ay njabootam ngeen di ay taalibe nan góorgóorlu te jàpp kër gi te téye kër gi te fonk kër gi te jàpp ko bu baax sëriñ Naar Dieng de nit ku mag la woon ci noonu fii la toog bi muy jàll sëñ Cheikh yéen a ngi toog mu ni sëñ Youssou de baatinam di jóg ci kër gi ba mukk maa ngi teew beneen bi ko ñaareel kenn nett lu ma ko sëñ Youssou moom laa waxtal mu nett li ma ko nee na dañoo nekk kër Baye Mor Ñang sëñ Naar ñëw nuyu ma daal di yóotu sa mbagg dee ma ni ma sëñ Youssou sëñ Baara Jenn guddi bi wax na ci yow loo xam ne ba yomal xiyaam du ma ko nettali yow mii du ma la ko nettali du ma ko nettali keneen nee na ñu gisewaat man ko sëñ bi waaw mbir moomee mu ni ko sëñ bi laa la wax sëñ Baara Jenn li mu wax ci yow doo ko dégg fii xanaa yomal xiyaam mayit li ma leer mooy du ma ko dugal ci beneen nopp kooku kon ku mat a yaakaar la ku mat a topp la nañ xam ni seen jataay yii ak seen coono yii dara du ci neen sëñ ndax sëñ Tuubaa rek a tax sëñ Xaadim Kebe sëriñ Saaliw mii de moo la fi andi waaye fii mu la andi de andi na la ci barabu fajukaayu aajo andi la ci bisub koo xam ne man maa waat ne aajoom faju na waaw ànd na ma ak sëñ Saaliw Mbàkke lu bare bare ak lu ma mënta nettali ànd na ma ak moom ci sëñ Abdoulaye Jaxate bañ génnee man ko waa sëñ bi sëñ Abdoulaye Jaxate rek danga ko fonk lool mun ma xam nga lu ma ko fonke sëñ Amsatu Jaxate waajuram radiyallaahu anhu ba sa maam Cheikh Issa wàcceeb liggéey damaa jóge njenne maag mbooloo ñu ñëw di siyaar si barab bi nee na bindikee fekk barab bi tooy xépp ñu fa am mbàjj lal ci koom Malick Fall mi ma fi fekk nga xëy mooy watta barab bi sama yaay da doon ndey daaraam nee na bi mu gestoo gis ma daal di mbëkk miir bi daal di daanu ñu téye ko mu jàpp saa loxo di jooy ñu xit ba ci kër sëñ Amsatu Jaxate nee na biñ toogee sëñ Amsatu Jaxate mu ni ko Malick sa tàngat ji ëpp na di lii mbaa jàmm la mu ni ko kii daa bokk ci tuut tànk yi doomi Cheikh Issa yi ci tuut tànk yi ma gis ko rek nelaw géej denc géej lépp maa ngi ànd ak sam xel waaye ba ma ko bisee damaa jaxasoo ndax yaayam doon sama ndey daara ma bëgg la koo dénk sëñ Amsatu Jaxate ni ko Youssou nee mun ma jenn mun ko baatin bi Cheikh Issa yor benn doomu aadama du la ci ëppale ñaan naa ko sëñ Touba baatin bi Cheikh Issa yore benn doomu aadama du la ci ëppale te di nga am sa leneen yëf yi bopp sa yeneen yëf yi bopp yëkkati suuf jox ko nee na suuf sosee yéex damaa tàggoog moom lool kon sëñ Youssou ku mag la ci nun ku doylu la ku mat a yaakaar la man de damaa xam ci moom loo xam ni gëm ma ni sax ñu bari xam nañ ko ndax moom ma ubbi leen boppam du njàmbaar ci man toog naa bis boo xam ne sëñ Cheikh mii laa àndal mu yónnee woomam ndey diggéen ñëw ni ma kaay uyu sëñ bi ma ak ci toog mu ne ma Cheikh Issa daa wax ma defal la nangam ak nangam nit ak sëtam ma laaj ko ni ko sëñ bi ndax danga koo gént mun ma du gént nangam ak nangam ak nangam sëñ Issa nee na nga ko def kon kooku du ko ndaw te ku bu ñëwee bu ñu waxalee nit dara bu réy sab xol ba nga bëgg koo weddi da ngay xool kooka mooy kan ak lu mu doon jëf ba mel noona ak ma kii mooy kan ndax ku ne xam nañ du nitu ko àdduna du nitu tappalekat noo mën a toll bu ngeen jàkkaaroon wax la dëgg kooku mooy sëñ Youssou Dieng wax mënta ñàkk bu wax jotee da ngay wax li nga war a wax ndax waxuñu fi dara lu araam
li ñuy wax lépp lu dëgg la gu leer naa ñu koo xam ne yàlla xam na ko ak sëñ Touba ak Cheikh Issa man nag damaa bokk ci ñi nga xam ne ragalu ma lu ma bëgg a wax daa koy wax waaye lépp lu ma bëgg a wax it yàlla rek kay tax ak sëñ Touba kon sëñ Xaadim Kebe yal na yàlla faj sa aajo faj aajo yi taalibe yi faj aajo yi toggkat yi yàggal sëriñ bi ci biir ak rakam yii topp ànd ak moom ndax moom it jàmbaar la am na dogu am na pastéef waxoon naa sëriñ daam mii ni ko sëñ Yuusu moo ma booleeg moom moo ko woo ma ñëw ba bañ tudd sooy mii bañ yëkkati bëgg ko tudd mu ni ko seex kaay sooy mii mën nga ko bëgg a tudde may naa ko sëñ sooy mii waaw may na sëñ sooy masam ba mu juddoo sëñ Cheikh bëgg ko tudde da ko ne nangu naa tur bi maa ko moom may naa ko sëñ sooy mii sooy a ngi nii moo koy dawalal kon loolu wér na kon sama ànd ak moom lu mënta ñàkk la ndax ndigal la ci biir ndigal loolu nag ci laa ànd ak képp kuy doomam góor ak jigéen mag ak ndaw ku ci góorgóorlu man na maa wat ci Sëñ Tuubaa da nga am cër boo xam ne ku yàlla bind mën lu ko xañ foofu rek fi la ñuy tënke wax yi ñu góorgóorlu bu baax ci topp ak wóolu ak doyloo sëñ Xaadim Kebe yaa ngi ñi nga àndal ak toggkat yi ak taalibe yi ak ñëpp maa ngi ñaan ëmma solo waaye ci daraje Sëñ Tuubaa ak Cheikh Issa ndax gëm naa këm goo xam ne su ma tàllal sa loxo ñaan ko dana ko def te du ma jaar ci keneen wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu tàllal seen loxo sëñ sooy ñaanal leen du ma ñaan ko sëñ bee ñaan amiin barke Cheikh Issa amiin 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 jenn amiin amiin jenn amiin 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 jenn bokk taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen bokk ci daayira bi bu kenn dem te bagage yi delluwut